ثم السبيل يسره ثم المريخ أكبر ثم إذا شيء انصرف كلا لما يقل من أمر لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عم البوادي والحواطر قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال. Hi guys and welcome back to my channel. My name is Gumba Jaw from Apprendre les langues en Wolof. In today's lesson we are going to see some words which are very important for beginners to know. First of all, I thank thank you guys who have subscribed to my channel in the recent days. So that was very important for me in order to boost the channel to grow bigger and bigger. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm baax a baax da leen a jàmm baax a baax seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Jaw from Apprendre les langues en Wolof. Tey nag di ñëw yéen ci seen bindu tey mooy ay baat ci nga xam si yu am importance maam yu am njariñ ci yi nga xam si mooy ñi commencé ci jàng ci wàllu anglais dina leen dimbali baax a baax. Baat yooyu nag comme ni nga gisee mooy everybody mooy ni everybody, everyone, everything, everywhere, anywhere, somebody, someone, something, anybody, anything, nobody, no one. Ok loolu lañu bëgg a xool tey ak lan mooy seen différence bi maanaam bu ko defee ñëw ak yéen ci loolu incha allah di balaa boobu rek di sant ñi nga xam si ñoom ñoo abonné ñi doog a ñëw donc di leen dalal ñu leen wax ni kër gi seen kër la. Ok make yourself at home. Ok donc dina ci baax dool wax gars yi ñu continuer di abonné donc loolu dinañu dimbal danañu encourager pour ñu gën a mën a continuer baax a baax. Ok guys, donc mën nañ commencer ci leçon tey bi wala ci bindu tey bi. Ok let's jump right in. bi njëkk a mooy everybody ak everyone. Everybody ak everyone comme ni nga gis everybody everyone ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk li même li ñu firi ñoo bokk sens bi ñi français mooy ci ñu ngi firi tout le monde. Ok tout le monde everybody ak everyone ñoo bokk même li ñu firi ci anglais. Ok donc foo war a utiliser everybody bu la neex nga jël fa everyone. Ok everybody everyone ont le même sens. Ok tout le monde masal ñu ne everybody knows the answer. Everybody knows the answer. Everybody knows the answer mu ne ñëpp xam nañ maanaam laaj bi. Ok tout le monde connaît la réponse. Donc everybody everything something yooyu yëpp nag bu leen ko gisee ñoom ñëpp maam verbe bu ñëw seen ginnaaw boobaa kii lay doon au singulier lay doon comme ni mu amee ci français ci langue yu bëri. Ok donc everybody moo tax ñu ne knows bu leen xool fi am na s parce que bi everybody singulier la moo tax everybody wala everyone knows. Ok verbe to know verbe connaître wala savoir. Ok everybody knows the answer. Ok mooy wala nga ne everyone knows the answer. Ok ñoom ñaar yëpp la neex nga wax everybody wala everyone. Ok di comme traduction bi loolu lay firi. léegi ñu jëm ci everything mooy ñi signifie mooy tout comme ñu ne everything is ok kon ñu everything is fine everything is ok. Ok tout va bien bu dee ci arab mooy kullu shay'in ala ma yuram. Ok lépp jàmm comme ni nga koy waxee rek. Ok donc ba tey everything ba misaal mooy everything is clear. Everything is clear mooy lépp leer na. Ok lépp leer na koy tout est clair. Ok ñu dem ci everywhere comme where néew naa la moom mooy où mooy fan ay na. Everywhere masala nga ne everywhere mooy signifie mooy partout comme ci français everywhere signifie partout moom fépp lay firi moom ci wàllum barab daal moom. Ok partout masala nga ne I have looked everywhere mooy xool naa fépp daal. Ok xool naa fépp comme masalan nga doon xool benn mbir gisoo ko nga ne man daal xool naa fépp ma xëy na gisoo ko. Ok I have looked everywhere.
everywhere. Ok, j'ai regardé partout. ñu dem ba tey bi topp mooy anywhere. Anywhere nag moom ci question yi ok bu ñëwee ànd ci nga gis ko ci biir question boobaa li ñu firi ci français mooy quelque part. ok quelque part mooy benn barab daal. ok dans les questions anywhere signifie quelque part. masala nga ne are you going anywhere this weekend? Are you going anywhere this weekend? nga ne ko ndax weekend bi maanaam ndax da nga dem fenn ci maanaam ci weekend bi ci semaine bi daal ci weekend mooy samedi ak dimanche moom mooy weekend. ok are you going anywhere this weekend? ok tu vas quelque part ce weekend. ok donc bu leen xoolee kon ci question bi lii nii laaj la donc kon li mu signifie mooy quelque part. ok ba tey anywhere bu ànd ak négatif comme nga am négatif not plus anywhere signifie loolu mi signifie mooy nulle part comme nga ne nit wax nga ne ko dëgg ma fenn daal maanaam fenn daal. masala nga ne I don't go anywhere. don't bi mooy not bi ok anywhere gis ngeen ko nii donc nga ne I don't go anywhere. I don't go anywhere mooy dew ma fenn. ok I don't go anywhere. ok ba tey tamit bu dee ci anywhere bu dee dafa nekk ci phrase boo xam ne si phrase affirmative la bu baati mën na des fois mën na signifier maanaam sens moom mooy n'importe où mooy ak fu mu mën di doon béréb bu mu mën di doon maanaam daal. ok ci wolof xam nga ne olof nga ne ko demal fu la neex wala tegal sac bi maanaam fu la neex daal ci bërëb bi. masala nga ne put your bags anywhere. put your bags anywhere mooy teg leen seen sac yi ak fu mu mën di doon maanaam comme place bi nga ne fu mën di doon rek teg ok donc n'importe où. ok put your bags anywhere. ok mettez vos sacs n'importe où. ok let's move to the next one. dem ci somebody ak someone. somebody ak someone ñoom ñaar ñépp bu dee ci français li ñuy signifie mooy quelqu'un mooy benn nit mais xamuñ kan la maanaam quelqu'un. masala nga ne there is somebody at the door. there is somebody at the door wala nga ne there is someone at the door nga ne am na nit ko wala am na ko nekk ci buntu ba. ok am na ko nekk ci buntu ba xamuñu ku mu doon nag donc somebody ak someone ñoom ñaar ñëpp li ñuy signifié ci français mooy quelqu'un. masalan foo war a wax somebody mën nga fa wax someone. masala nga ne there is somebody at the door. there is somebody at the door wala there is someone at the door donc il y a quelqu'un à la porte. let's move to the next one. ba tey bu dee ci nga xam ne mooy wàllum question dans les questions somebody ak someone ak anybody ñoom ñaar yëpp mën nañu weccoo maanaam foo war a waxe somebody wala someone bu la neexee mën nga fa wax anybody ok wala anyone. ok mais loolu nag dafay fekk phrase boo xam ne si question la maanaam dans les questions donc nit ñi bàyyi xel baax a baax. masala nga ne did somebody phone me wala nga ne did anybody phone me donc somebody fii mën nañ ko utiliser mën nga ko remplacer weccoo ak anybody donc bu dee ci question la donc toujours. ok masala nga ne did somebody phone me wala nga ne did anybody phone me. ok did somebody phone me or did anybody phone me ndax amul kenn ku ma woo ndax kenn woo na ma daal maanaam téléphone lañ bëgg a wax. ok beneen misaal mooy can someone tell me where the post office is? can someone tell me where the post office is? ndax kenn wala nga ne can anybody tell me where the post office is? ok donc fii leen xool fi someone lañu am fii ñu am anybody donc bu dee question la mën nga utiliser ñoom ñaar ñëpp. ok masalan can anybody tell me where the post office is? ndax am na kenn ku ma mën a wax maanaam fan la poste bi nekk. donc ndax kenn mën na ma wax daal comme mu fekk ay nit ñu toog nga leen wala ngay laajte nga ne leen ndax am na ku ma mën a wax maanaam fan la li nga xam mooy poste bi nekk donc ñu tegtal la ko. donc can somebody tell me where the post office is or can anybody tell me where the post office is? ok let's move to the next one. ñu dem ci something moo nag moom mooy quelque chose mooy benn mbir wala as mbir. ok donc wala nga ne something fell off the lorry. something fell off the lorry mooy am na lu daanoo ci camion bi
camion moom mooy lorry ok. Something fell off the lorry. Something fell off the lorry ok. am na lu daanoo ci camion bi, comme camion bi jàll am na ci daanoo nga ne am na lu daanoo ci camion bi mais xamuñu lu mu doon nag ok. quelque chose ok. something fell off the lorry. ba tey ci nga xam mooy something bu dee ci da nga am ba tey maanaam ci phrase boo xam ne si maanaam laajte la, maanaam boo loo xam ne da ngay laajte boobaa foo war a utiliser something mën nga fa utiliser anything ok. foo war a waxee something mën nga fa wax anything te ba tey maanaa bi du sensé ok. masala nga ne do you want something, do you want something, booy mën nga wax do you want anything, do you want something or do you want anything ok. ndax bëgg nga dara, tu veux quelque chose ok. donc ci dem ci nobody ak no one. nobody ak no one. nobody ak no one ñoom ñaar ñëpp ñu bokk même li ñu firi moom mooy bu dee ci français mooy personne ok. nobody or no one. bu leen xoolee no one nag boobaa ñoom ñaar moom ak no bi ak one bi boobaa dañuy am xàjjale, donc bu leen leen taqale ok. bu dee nobody moom dañoo collé, mais nobody mais no one gis ngeen ko da ngay bind no espace one ok. nobody, no one, nobody and no one person. masala nga ne nobody was happy, nobody was happy, wala nga ne no one was happy mooy daal kenn kontaanutul, maanaam kenn béggutul ok. nobody was happy, nobody was happy or no one was happy, no one was happy ok guys. xam naa ko loolu moo doon leçon bi tey, di am yaakaar baax a baax ne leer na. donc di leen wax ngeen continuer di abonné chaîne bi apprendre des langues wolof bu ngeen bu ko defee di ngeen tardé benn leçon te bu ngeen fàttee maanaam bës kii petit cloche bi kii bu ko defee di ngeen jot notification yi. donc bu fekkee am na leen loo xam ne si leeru lañ wala li ngeen bëgg a laajte wala sax da ngeen bëgg maanaam leer benn biir nga bëgg ngeen laajte maanaam ñu def benn leçon ñu def bu lu neex ma ngeen ko question comme nga xam si amul loo xam si leeru la maanaam bu baax mën nga ko bind ci commentaire yi incha allah mën nañ ko tontu. donc bu ci yaree sax ñu def ci leçon ok. donc bu jaree ñu def ci leçon incha allah dinañ leen ko defal. okay guys, thank you for watching. God bless you and see you next time inshallah. Take care, bye.